li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waaw lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul lu mu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daan lépp danaan selaw léppay wàcc xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga copp mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle gistum njaboot gi dogo samba Allah bi lay gërëme di jaay jomba ñaaw njaboot gi sa ngeen di xaar dogo sama Allah bi lay gërëm di jaay baaxu ngistal Allah bi lay gërëme dogo di jaay baaxu ngistal gistul sa njaboot bàyyi jomba ñaawe gistul sa njaboot ñoom de jaaxle nañoo nga la bul wan ginnaaw njaboot yi nga war a boot dogo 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 njaboot gaa ngi jooy dogo gistum njaboot gi dogo samba Allah dogo gistum njaboot gi dogo Ama ban heure jot xaw ma ko yow Galaye yow la moo tax a ñàkk jom yow koy waxal Galaye yow laay waxal ba may la génnee sànq ci néeg ba uniquement pour nga dem uti ji loo def Galaye mu nga ñëw fekk la nga saam say yax la yaa ñàkk jom ci góor yow xanaa yow man boo ma iñaanee sax man pour defara ma dara nga defa ko sa bopp di teel a xëy nag tey guddee wàcc bëgg naa lool ci góor waay xam nga yow la laa la bëgg a xamal man duma sa morom ba may tontoo nii yaa ngi dégg soo namee ay wax kenn mënu la koo tere xam nga la laa bëgg 100 francs ngi noonu ma teg foofu noonu jëlee ma ci kilomètre ak kaali yaa ngi dégg dëppal ma ko le temps may sangu ji su ma yee nga tegal ma sama añ ma añ point yow de bu nekkee man ak man doom tey doo dërëx yow xam nga lan la Galaye tey ba ñu màcc ba sëy bu tas yaa ngi may dégg gis nga yow man duma sam morom ah yaa ngi dégg bu baax li ma la même sama jàmm yow va waaye yow kii réewul yow mu naan ma va imbécile nga naan ma va bi ñu nekkee ci biir néeg bi da nga ma va mais jigéen ñi lan moo tax ñu égoïste ta réew bi ñu nekkee ci chambre bi nga utiliser ma ba ma sonn ma tëdd fii di am sama good time nga ñëw di ma déranger tu te rends compte même sama baat boo xam ne doo dem mukk bu guddee nga dañ kaay tëdd ça se voit que nit ñi am ak ñoom doom sax wóoru jigéen ñi sëyluñu sëyluwuñu soo amee ñoom doom ay doomu imbécile ay doomu vagabond ay doomu gainsman yooyu nga yem yooyu rek nga yem ñuy suuf tagg sa yaram yooyu nga yem waaye Baye Cheikh yow fan nga nekkoon suba ba léegi kër ñoom Assane Ndiaye xam nga lan la lu nekkul woon sa jikko du tey laa koy nangu jamono neexul
boo demul école bëggatuma la gis fenn wala ma dégg la fu dul sama wet dégg nga ma de ndax dégg nga ma. waaye yaay kër ñoom Assane Ndiaye ji dafay jar nga jël affaire yi ngandal ko nii si diggu koñ bu dee kër ga dama fay nekk te aw ma fa jàmm ma génn wuti ji ko feneen dafay gën fuuf su fekkee nag sa noon yi si kër ga ngay xalaat bu yeboo nga dalal si sa xel bu baax te xam ne duñ ma mës a dégg mbaa gis ci luñ lay xeebee yow je suis majeur et vacciné xam naa bu baax fi may teg sama tànk xam itam li may def. yow nga ne la tu es majeur et vacciné yow mën nga majeur ba majeur sama kanam man mii di sa ndey xale bu ndaw nga juddoogoo te nga mel ni nga meloon Baye Cheikh te dinaa la xamal lenn bis bu may jotee teg sa papa nang ci maandu ndax xale nga moom doj la te yow nen nga nang ci génn. dégg nga ma de. fii nga bëggoon jëm. gis nga dogo baax na mu saagaati la wala dóor la si sunu kanam wallahi ma def nu raw na ma defoon loolu moom côté boobu noonu moom mayatuma ko sax dootuma ko may. Baye Cheikh. Baye Cheikh fii cee maa xam nga lan la dogo mënul yor ndayam teg ko si wetam di ko nabbee ak di xool lu ko neex mu di ko def ëlbatiku man bëgg a toroxal suma ndey loolu duma ko nangu su fekkee nag yow loolu mën nga ko muñ ñun mënatuñ ko muñ bu jaree nag nga jël say bagage ñu àndandoo génn dañuy gën a. Antare. haa nga jéem a gërëm. ci loo nekk maam Buri. maa ngi nii. naka suba si ça va. ça va. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. waa ni nga toogee. waaw gis nga bañ a mer rek. macha allah bëgg naa lii. ni nga jég bu ndaw day fashion. bëgg boppam set civilisé. déggal loolu. day mel ni sa wujju bii rek. salte na xëyee dina. maam boo Buri ko gisee ñuulaay bi nga ne teint noir fekk tilim doo nga ko tax a ñuul. daa maroo de ñuulul. bàyyi tooñ waaye. waaw bu duggee ci néegam bii de. ba xet gi jàpp la. xoola yow ndeysaan basang de nga am. waaye yaa ngi organiser sa néeg bi defar ko ba mu baax ndeysaan. amul basang de waaye néegam bi xeeñ na tilim na salte na xam nga kaña gu dee boo nee nii buntam bi ba dugg xetu meddi googoo lay xeeñ. dafa salte de. hygiène moom amu ci dara. ah bon. waaw ci bii léegi yow sa cuuraay yi ma bëggoon nga jël ci ñetti pot rek may ko ko. man jëkkëram jeng mu ne man maa ko liggéey def ko ci cuuraay loolu ma dee wute ko sax moom ko gënal waaw. fii ndaw ko jeng kon yow dafoo de. dof maa ngi nga ne at mi ma judd dof juddu wu ci. wax nga dëgg de waaye yow bi nga ñëw démb doo say mbokk indiwuñ la bëccëg gi nga fi ñëw naaj bu tàng jeex wala ñoom dañoo yegg sa wujj bi moo yor sa jëkkër. sama ban wujj moo yor sama jëkkër. sa aawu bi. loolu de yaa ma ko wax. ke la wax loolu. yaa ma ko wax. ke la nag dala ko waroon wax gis nga xale boo ko bëggee di ko takk lépp lu nekk yow danga ko koo war a wax nëbb na la boppam de. jeex du sa ngéem jeex du sa ngéem gis nga nii nga ko nar a doxalee nii gëm naa ne yaay jël ndaare de man lii laa xam moo tax mu jógee ci suuf yéeg ba ci kaw pour bëgg laa wéttali takkal wu jëlaa metti mais nag 6e sens danga koy jël teg guerre la de yombul de naa la ko nag wax naa la ma xam. yow Fama man dama jaaxle xanaa gisoo waa kër gi bi ñu yëkkatee rek wàccee ma. man maa leen gis man gis naa leen xam naa li ñuy def waaye yónnee lu yàgg mi nga xamante ni baw dara gis nga ñii ku ñu dogal tubay ngembalaang lay xaar buñ koy wàccee da koy bett yow tee rek. man daal soo bëggee dégg-dëgg tiit naa.
ndax masuma woon xalaat ci sama àdduna ne ñii dañ ma mës a jëndee ak kenn rawatina koo xamante ni dañuy salaamaaleykum néewaguñ ko sax maaleykum salaam ñu yan ko. aywa tamit da ngaa fàtte sa waa kër da nga leen fàtte wala yow da ngaa takk masque bi rek bañ leen a xool yow ñu yaama leen gën a xam nga seen jikko mais nag wuy ma jeu sans ballon laa la laaj bul tax nag ñaareelu yëpp ñu nag buñ ko jaarale ci yow bañal loolu. waa Rosalie dikkal dem ca boutique ba jëndal ma ñaari doomi gura yu weex tal te nga indiwaale ma sama joosukaay ba am kii di Rosalie danga maa déggul wala yow laay waxal téyel waaw maam maa la gën a dégg xam nga fii biir yi amu fi boo xamante ne war ngaa mën a wax nii te duma la dégg naa la maa la faale wut te sax nag damaa demut. yaa ma faale wut waaw. bu la neexee li wolof Njaay naan kéwél du tëb doom ja bët moo la dal doom ja ndey ya ku ñu ko wax nag nga mer sa ndeyee bon waaye nag àddina suñu kanam la nekk nekkul suñu gannaaw baax ma. aywa man moom damaa bëgg nga am ci man confiance. gis nga man amu benn problème te dama am compréhension bu dee da nga am ak sa famille problème mën nañ cee waxtaan dégg nga comme ça ma la ciy dimbali nga rek àdduna moom amul solo koo gis def ko comme sa bopp. aw ma ak samay famille benn problème damaa sëy-sëygu looloo tax waaw. sëy-sëygu ma. ak sa bagage yu bëri yi nga fi indi yëpp di am kon dañ laa àbb. waaw dañ maa àbb heure ma waree sëy si di nga gis samay mbokk ak seeni teraanga. kon bari nga matériel de bagage yi nga fa wàcc yëpp am bagage. waaw baax na ci kanam kon nga ñëw maa ngi ci biti dégg nga xaaral ma dem ci waañ bi. yéen doom jàmm. ki fi gën léegi lu fi doon def. ma laaj ko ko. yow tere ma la nga ànd ak ñi yow. waa kere man su ma waxtaan bi ñan laay wax. xam nga lu mu bëgg nga xam. dugganteewu ma la ak ñoom xaritoo ma la ak ñoom gis nit ñi samay jabaru frère lañ de waaye ay dulkat lañ moo pied la route yemal fu ma la yemloo de. kele yow moom xanaa kenn baaxut. fu xutoon nag xamul xetam yow mi ma tàkkaleeg samay mbokk tàkkale ma ak samay am di jaamu xam naa yow yaa baax yow léegi man kele sax dama lay laajte yow man bu ma waxut ak say mbokk waxuma ak waa kër gi léegi kan laay waxal. lii may def c'est pour te protéger man ñii dama xam seen jikko demuñu dikkuñu lu ñu wër di fen rek la ñuy wër. kele nag xamal la laa bëgg. ah damaa bëgg na nga jàmmal ma. balaa maa siif sama sabar bu njëkk ci biir kër dogo yaa ngi may dégg. ay yow xanaa da nga am lu tux. déggoo li ma la wax tuxuma naanuma may ma sama jaamu laa la wax bu ma sàllandikoo rek pis duma womp xam naa danga maa xamul nag waaw kañ. sëgëm yow mi meer bu tojotoo di waaj a dee ba jeexal sa àddina yaa xam loolu maasuma man mii soog a judd waxal nag say wax te nga génne ci sama yaay du sa morom. beneen bi nag mooy maam yow ñun dañoo sonn ci yow ngay joos rek yow bu doon li ngay joos sax danga koy teg fii sa làmmiñ bi teg ci ndox mu jaar ñu xam ne garab la mais fii nga koy lok ndax bànni nga. ngir nga gees maam. loolu nag mënuma ko supporter bànni nga ayca yow na fi yem tey mu neex. na fi yem man du ma wax xale di ma tontu. su ma la tontoo loo may def. lu ma la tontoo loo ma lay def. du xam nga léegi nga xam ko amoo jom nëkkaloon naa la fële ci ginnaaw fleur yi ma jàpp sa fii du amoo jom noonu laa la eenee moytu ma gis nga bii paa bis ma la jàppaatee gis nga bu ma téyee sa fii boo seetlu du ma la bàyyi. na ca dem nañ ca dem maam yow yaay yow bu ma la fi bàyyi ma waay tëdd yaay do yow tam yaay déedéet na ko am ko du lakk nag yow tamit Rosalie xam nga lu ma bëgg a xamal sama yaay du sa morom li nga wax moom yëpp maa ngi koy dégg
dégg naa léegi nga ne ko sa bu mu tudd sa yaay ndagam yooyu muy doon xale bu xonk cur yow lañu bu ñu ko tudd sa yaay rawati kii yu sa baay dangaa réew te xamoo sa bopp te gis ne boo xamul sa bopp ma la waxee sa bopp di nga xam sa bopp dangaa réew boo dox sa baay du sa morom li nga ko wax nag na gëj tey na mujj tey ma dégg nga di ko waxaat lu leer laa lay wax yow nag yaay gone koo xam ne jàppal ma xale yi ma dóoru mag ña du sa yaay def na ko fi mu neex wëlbati yenu ba ci kaw tëg ci suuf yaa koy tollanti booba fekk ma waaye bii fi la ma fekk lii moo raar man damaa gëj a gis jéeg ju ndaw ji day toogandoo nit seen salon yi jéeg tubaabe xam nga dara waaye li ngeen di xeeñ ti sent bon aawa yaay mënoon nañ laa takkal ñaareel rek nga bàyyeeku waaye di foofu nag tey nga gën a belli waxuma dara waaye teint bi gëloo ëpp oh bëgg naa sama mag ji daal waaye lan la du ngeen ma faale maam buri duñ la faale ndax honnêtoo yow ma lan laa def wala li ma dugg sa néegu wujju bee tax ngay wax kon yow xamagoo loo def ba tey xamagoo ko yow kay comme xam nga ko jar nga koy laaj dëgg yàlla yow moom man mënuma laa comprendre parce que yow xamoo ko lay dimbali xamoo koy def effort ndax sa santé bëgg la jàmm man bëgguma dara ñëw di la bett moo tax lépp rek dama koy bëgg a jël amee yow su ma duggee sa néegu wujju bi sa jàmm moo tax xam nga jéeg bi soog a seesi ci kër dafa am ku mu fay bëgg a jël daf ko ci dënnam pour mu mën koo wax te man bu dee man rek li xew ci suñu biir moom duma ko mës a nettali loolu moom duma ko def t'inquiète bul jaaxle dama ko bëgg a jege rek ñëw ko di ko enquête mu may wax pour ma xam rek moo ko fi indi te gis nga kii ma gis wujje gu metti bu tar moo ko fi indi kii ñëwut pour bokk nee na dafa ñëw pour nit coppet kele génn la yow ci biti gis nga am na yu ma jox sax pour ma wis ko sa buntu néeg nee na bu ma ko fa wisee ba kele nit ci tegge tànkam jéggi ko dugg mooy yàkkale moom seen àdduna moom jeex na yéen ñaar kele la yow naa du sama bos sa bos na tey la mujj tey sama yaay di wax di ko tontu naa jàppale pare nga wala pare goo man damaa waxut ak yow sa ndey ji laay waxal gis nga ni mu neexee du gis nga ni mu neexee sa ndey ju màggit ji di waaje dee na bu dee woon tey jii nii kaamil sax duñ ko yeggale ndax kenn amul jotam daa jeexal marsement man mi sama ndey nekk xale bu ndaw di dégg lu ne ci kër gi fii nag kenn rawagul kenn de ndax doom yi kenn jëlagu fi pee te ndaare nag sama yaay di koy jël ndax man mii maa koy sagal bàjjan Sali merde waxuma ak yow yaay waaye yow bul mën a yaay ma yow déggal kay li muy wax lépp yow nga ni pee bi yéen a koy jël waaw yow yaay kenn jëlu fi pee yéen de ndaare ngeen di jël ndaare yow ak sa famille ndaare yaay xam nga loo bëgg mu xam xale bu xamul mag mu xam wax ko gi ne boo waxee waxi pee ak waxi jóg ak waxi wàcce di nga fi indi problème boo xam di nga xam foo ko jëmee xale bu yaru day déglu rek waxi mag boo reewee déglu mag sa nopp ngay jàllaañoo fii sa morom ñëw fi te sama yaay du sa morom xoolal bàyyi ko yaay boo ko laalee mu dee ngay indi yaay taxawal waaye yow bàyyi ko sama yaay du sa morom naa la wax doo ko tuddati ci ko taasati Sali day sa morom yow defal nii bàyyi ko yow am na saas yaa tax ma bàyyi ko rek bugguma alku bàjjan Sali te yow bu ma la toppee dinaa alku wala ñu naan cam mu ngi nee ku dóor sa bàjjan dóor sa baay te bugguma la dóor génnal ci man sa ndey njëkk alku moom yenu sama am teg ci suuf waaw bàyyi ko bu ñàkkee rek bàyyi ko yabaate ba kii problème rek la fi nar a indi jëlal bu ni boo ko laalee mu dee waay xale bi réewu rek yaay xamal yaay defal nee na ñëwu fi pour mu ay ñaari fan nga ay ñaari fan neen da la fee bëgg a jëlee jël sa place nekk aawata keneen doot ko fekk si sama place man bi yow may ma ñëw yow téegi yooyu nag jéeg du gaaw yow nii nga ko nar a doxalee yow sa xët-xët bii ba tey man nag boo demee tas sama sëy man xaw ma looy wax dëgg yàlla ma damay dem léegi lijjanti ji ko une bonne fois mu jeex parce que dëkk dafa yàgg te lu mënul dem du dem dégg ko li ma la wax te sama clé d'or mi kafuma ci reetaanuma ci dama koo liggéey ba toll fii ma toll du ma nangu benn bojo ñëw di ko foqati jeeg bu mat sax du ko foqati waxuma la ak jeeg bu matul genn waa liibar dëgg la waaw loolu yaa ngi may dégg dëgg la dama koy dem lijjanti ji léegi mu neex déedéet wuy ma yow kay danga may déglu nag jox ma nopp gis nga fi ma téye sama tuuta neex mii ba lu max mu ni waa ma jaarale la foofu ba nga téye sa kelet ak coodu jib loolu yomb na du dëgg loolu yomb na wuy ma nee naa la aaw boobu day am ndox bi boobu amul ndox bul nangu nag benn ñaareel dañu yëpp nag ni nga ko bëgg a doxalee nag pour lan la nag yow it nag àndal ak sa 6e sens je sens ballon bi ma la doon wax sànq kii nag mbokk seet bi naaj bu tàng la fi ñëw waaw
ba pare di xullee ko rek mel ni ko tiit. waaw wuy ma dara la sa xel nag maag yow gis nga nii ni ñu la sekkee nii noonu lañ lay sekkee yow wuy ma bul am benn loo ci xalaat leen dalaa la yëgal guerre la ñëwee dañ koy guerre. soxna ma doom wax dëgg yàlla dama lay sant la gërëm sama yaay wax na ma xeetu teraanga yi nga ko defal yëpp moom la ci bañ a fekk moo tax damay bàyyi rek suñu borom moom mi nga xamante ne moo am fay fayal wala. mais papa Ndiaye daf fekk ne sa yaay daf heure bu ma ko xoolee daf may rappeler sama yaay bi ma su ko jur mu nekk nag yaay ju baax nekk koo xam ne ku am yërmande si njabootam la dama koy ñaanal rek yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram nga jàpp bu baax sa yaay loo ko mën a dimbali ko loolu kàddu yooyu maa la ko dénk. mais nag yaa ko gën a baax dëgg yàlla parce que moom la ci bañ a fekk. dëgg la te soxna Mado nga sama yaay lu mu bëgg dafa mel ni moom laa ko gën a bëgg. lan. nga man dama doon yóoru waaye instant bi yëpp naa. sànq ba tey yaa ngi may junj loo ma bëgg a wax. soxna Mado sama yaay instant bi xam nga lu mu gën a bëgg man def la sama soxna teg la ci wetam nga kuuf ko mu faral njaboot gi. bu ma ni Salimata gi nga sa doom ji na nga ko réglé mënta nekk ak sama yaay ci kër gi def ko morom di wax ak sama yaay ba di ko jël ay baat taw mi bàyyi ba amoo fitam man mii bàjjan ak amoo fitam réglé sa doom ji te wax ak moom ni ko sama yaay du ca du moromam beneen bi ci topp xale góor yi ci kër gi ñëpp dinañ ko ñu faj ko ndax yow rek doo bàyyam ay bàyyam a ngi ci biir kër gi li ma lay xamal nag bi gën a neex nga di ko dégg sa goro bii ci kër gi mënuñoo yor jabar yoru nday na génn ci kër gi nii wala mu génn ci kër gi naa soo ko defee dinaa génn wuti kuruce te mootu yooyu kuruce incha allah dañuy jaay kër gi ñu miraas kon nu ko la xam boote doomam kay. waaye yéen ñu miraasee kër gi lu leen ci am. yàggaguñ ca. yéen kër gi ñu judd fekk ko fi mu nekk baraak yàlla ubbil ma wërsëg ma mënoon a ànd ak sama njaboot jënd sama terrain tabax kër nekk ci ak ñoom waaye defuma ko kër gi dama ko tabax ci sama alal peinture ko meublé ko nekk fi ak yéen ngir ngeen bañ a tumuranke waaye amu leen dara loolu def lu di xalaat miraas kër gi dëgg nag ñàkk kóllëre fii la mën a am. oui dañuy wax nag waaye neexu ba neexu waaye foo fekk am taaw day teele bee jaaw te bee jaaw óoram jotut yow kër gi war ngaa taxaw di ko tiitaroo kan moo jënd kër gi bàyyee ko moom bi ngay tabax kenn santu la nga tabax kenn neewu la tabax da nga ko bokk ak say morom te la bokk ak say morom ne bonoo koo ciix jël baadoo la lii wax ji mooy wax ji lii ma la wax laa la wax maa ngi koy giñ ci li bay bëgg a waat ci la sa yaayu jabar ji bu génn kër gi man laa wax incha allah bu ma xëy dinañ ko teg ci yoon ñoo xam ne kër gi nag am nay borom ndax moom nanu napp nañu yow nag xëy na fan lay jàpp ba nga bañ a waxi kër gi ak jabaram ji ne ci kër gi doom ne ci kër gi nday ne ci kër gi ñëw lëjal ni wicc ne doo ko lijjanti dinañ ko lijjanti nii wala ngeen jokkati naa nga toog noonu ne da ngaa jàpp-jàppale baax na dañ koy lijjanti ba mu neex baax na ba boobu loolu ñëwagul tey nag am na loo xam ne xam naa ne sa yaay ump la ne ko si man yow it aussi même chose. Mado lan laa ëmpale ci yow lan laa waroon xam taxaw ma ko. dégg yaay duma dem. yaay jàmm la. dafa fekk ne tey xam naa ne am na lu la umpale sama jëmmali muy que man géwal laa te yéen xam naa ne ay géer ngeen. te xam naa ne yaay loolu doo ko mës a nangu. doo mës a nangu luy rax sa xeet. Mado xam nga lu mu bëgg ci yow nga ne ma waaw wala nga ne ma déet ay géer laak ay géwél laak ay tëgg la lu man intéressé wu ma dangaa mas a gis cimetière géer ak cimetière géwél ngoon fan la différence bi nekk li la góor gu tedd ga waxoon di Seydina Limaamu bañ différence bi moo tax mën a ñëpp uyoo laay man li ma bëgg mooy lii la papa wax rek nga nangul ma ko
ngeen sëy ufal ka njabootam loolu dong moom a intéressé du la neen. yaay loo bëgg rek loolu lay def. rek laa bëggoon dégg. waaye ana doomu muusi. sànni naa ko ci marché bi. yaay mënoo bàyyi muusi lu ñu jur nga sànni ko. yow ku ñu sànni woon man dina la dañ fay xaj bay muus ay doomi muus it defe xaj. ah muy ma nag jàmm. Rosalie naaw. dégg bu baax li ma lay wax gis nga bés bu ma gisatee wala ma dégg ngay dagg sant ak sama yaay dinaa la rey comprendre nga baax li ma la wax. waaw papa nag doo laaj sa yaay lan la ma def ba pare sa yaay moo ma tooñ di moo ma tooñ su bëggee jàmm nag génn ci man nag. xam nga lu ma lay xamal man sama yoon nekkul ci seen xuloo li ma la bëgg a xamal rek mooy gone nga na nga yem ci di def yëfu gone tu m'as bien compris voilà yow lan laa la waxoon sa ndey xaw ma fan lay fanaan tey jii waaye du fanaan ci biir kër gi soit du xanaa yow déggoo li ma la wax. dégg naa la. ah déggoo waaw kon baax na. waaye yaay dogo moom lu mu jot moom lu dox si digganteem rey moom boo waxee rek mu ne dama lay rey xanaa xamul ni kaso am na. ay man tamit de am naa problème bi waa lii naka laa koy waxee sama yaay. noo ko mën a waxee rek baax na moom na ci jot rek ndax yóbbante àq la te dogo mi da laa yóbbante. beneen bi nag mooy man ànduma ak dogo yaay mais tey dogo li mu wax dëgg la sama maam mi daa mënut a dem sëyam bee ana meer ak divorcé lu muy tas. wax ko mu dem ci sëyam bi mu toog fa sëy ñun sonn nañ nag ah. nga sikkee. ay dëgg laa wax. Mbasa. waaw. yow sa idda bi jeex na wala jeexagul. idda bi olof moom lay wax idda maanaam boo tasee li nga war a toog après nga mu jeex boobu jeex na. des na. bu jeexee di nga bugg sëy. jeexee damay sëy jàll man mag laa su sama ida jeexee damay sëy. waaw. waaw ma de du fo man du fo. mag du fo. te xam nga man en kadina man bugg naa sax man bu mu toll nii sama xel bi yëpp jabar moo ci nekk yaa ngi dégg na ndaxte te bugg naa su may takk jabar ma am ku mel ni yow en kadi ndax macha allah da nga jekk macha allah yow da nga dugg ci kër gi rek mu def benn lumière boo xam ne musu fi am leer nañ macha allah yaa ngi dégg no en kadina ba pare non da nga am personnalité na yaa ngi dégg koñ bi yëpp mu ngi wax yow dafa am personnalité en kadina loolu la rek na loolu kese la. kon nag bu ma bëggee dégg dafa mel ni danga maa bëgg a doxal. ni nga ma seet see tey kontaan naa nag waa dogu xanaa du yow lay neexal sànq ba léegi mais dogu yow lan nga bëgg en fait wax ma lan nga bëgg. Astou xam nga li ma def. mais xam naa li ma la def baalu naa la neexal naa guddi neexal naa bëccëg lan nga bëgg ma topp ci magum jëmm ba day na yow di la neexal jëmale kañ def naa erreur wax naa la am nga ci part de responsabilité li ma def ndax boobu ba léegi maa naan la takk ma soo ma takkoon teg ma sa wet nga yaakaar ni xale yu góor yi dañu mbiw sama kanam ba seytaane di ma ci mën mais baalu naa la qu'est-ce que tu veux d'autre lan nga bëgg ma def waa léegi comme que noonu nga ko gisee naroo maa baal danga nagaroon fas sa kanam mënoon ngaa toog sa kër bañ fee ñëw ba giif yaa ngi may dégg en fin de compte sax nag meral tojal deewal Astou dama doon kaf rek Astou nag yow da ngay xam kuy kaf ak kuy nekk ci dëgg
man xam nga dama bañ ko ma yëpp ndax kilifa la te kenn nag ñi ma def li ma def nii loolu rek moo taxoon ma ne xaaral ma ñëw xaw la wan tuuti sama mer rek waaye nag astu jàmm gën a ay sama genn wàll 200 000 laa li ma la digoon moom laa indaale nii tegal na ci 30 000 nga attaaya nga ni ah xam nga man du ma wax muy dëñ nga baraada ñett la man 60 laa lay defal déggoo ma de bébé ni nga sërale sama xol bi nii tey li nga bettee nii dinaa la toppatoo ci kër gi tey ba sa xol sedd bu ma ko deful rek lu ma yenn rax maa ko naan nga dem waaw ah yow de daa wax muy dëñ te loolu man maa koy def kontaan naa si yow trop franchement te nag namoon naa la nag boo bëggee dégg dëgg bëgguma di xuloog yow loo ma nam naa la lu ko raw fuuf yow sax xam nga xam nga yaay sama genn waay yaay sama mottalikaay yow Bila wala taala doxal nu mala de doxal nu mala de waaye na kadi no su fekkee no man boobu nga wax no boobu la ah waaw benn la rek parce que man je t'aime dëgg na yàlla je t'aime de man nag je t'aime pas lu tax ndax dangay yox-yoxi te man góor gu yox-yoxi bugguma ci dara man dama bëgg kuy dem dugg ba fës góor gu dëgër kadi man dëgg naa këcc de yaa ngi dégg de kadi xam nga lan la laa doon sóor sa yidda bi kese laa xamul woon naka la yaa ngi dégg waaye bii daa wallaay tàllaay ma soo ma xóoli ni nga xam ne am naa fit te jàmba dégganta waa di nga ci boole joxe xaalis bu dee loolu la kay kadi no man bu dee joxe rek man dinaa dugg àjjana bilaa wallaay taalaay teene lii ñaata la bés bu nekk maa la amee junni léegi dafay commencé tey 5000 tey suba 5000 dégg nga nii bu soobee yàlla yaay dogal laa doon waxtaanal léegi ni ma ko gisee nii waxam ji mu ma wax tey kafu ci foowu ci neen dafa bëgg nga ñibbi waaw yow dogal naa koy wax leneen lu dul ma ñëw wax ak yow yow nag dogal bëgguma toroxal yow mi di sama doom yaa ma bëgg a toroxal yaay delloo sil sa xel mag nga dootoo xale ku la waxul nga dem si sama kër papa bee toog fa jéggalu ko mu jéggal la te nga toog fa jaam fa yàlla loolu rek moo la dese te yow xam nga ni kër gi aw ma fi dara mënuma la fee fat ba noppi na yow kii bu fekkee buggatul sa papa na lan la danga koy forcer mu dem si sa papa yow yow lu si sa yoon yow kii taa sonné yow li jëntil sa problème sama yaay laay waxal sa yoon nekku ci yow da nga sob torop mais yow kii sa prend pour kii yow osé nga de te fuuy man ni dëgg daa la wax yow yaay tan sa yow bay li jënti sa affaire bi yaay ni nga sa papa wax ji dafa jeex du lii nga gis maa ngi dem koo gis mu génn ci kër lay duggaat toog nga sëy sa sëy fii joie bi kadi yow sa yaay bi nii danga koy bàyyi mu dem nii ba doo ko dem nga wax ko mu toog fii yow su waay nga maa ngi doog a comprendre yow da nga génn xeer man rek nga bañ waxoon nañ ma ko yaa ngi dégg ba pare yow xaj nga yow boo ma nee xaj nga ma sabri la ci gat de yow réew nga torop sa béeri nga mel ni suuri kan nga waxal yow laay waxal saytaane bi saytaane la d'accord tonta am yow di nga dee fii yaa ngi dégg lii moo tax sa sëy bii kenn du la respecté donc dina la jàpp di la ñuus suba di la ñuus guddi di la ñuus ngoon te bés boo ñëwatee ci man doo wax ama di nga xam waaw dégg naa bu baax li nga wax ne xam nga man nag benn kàddu laa am te su ma xasee ba wax du deñ na mel ni daal xoolal loolu sotti na ba pare ça aucun problème waaw d'accord waaw dinaa fa jaar donc à très bientôt.
dogo yow laay waxal de waaw yow laay déglu. damaa bëgg nga may ma sama baat. pardon. ma ne damaa bëgg nga may ma sama baat laa wax. waa Souare yow lan nga ndekkee tey jii ah may baat diis na de. tu es sûr que c'est ce que tu veux ah. du loolu laa bëgg waaye damaa gis ne cër bi nga ma war a jox ak respect bi nga ma war a jox joxatoo ma ko. boo demee bay toog di wax ak sa coro te amoo dara loo ci nëbb ah respect amatul ci boobu sëy. waaw Souare yow li nga wax diis na de fase du mbir mu yomb de et puis yow kan moo la wax ne sax man sama coro laa doon waxal baadu li ma génnee sa yaay ci kër gi moo tax nga bëgg ma sosal noonu ah. yow yaa ma yar yow xam nga ne duma soskat te dinaa la xamal lenn nag at ba ma juddu benn dof judduwu ca dofuma jinne jàpp ma te pantongalu ma xam naa bu baax ni sa coro ngay waxal waaye dogo dangaa waroon def yëfu góor takk sa fit te xam nga mën nga am ñeenti jabar man Souare mii duma la ko tere ndax saa yu ma xëyee rek maa ngi koy sóoraale ni wujj mën na ma gane si li ma ragal kay mooy nga génn si mbedd mi dem indil ma fa jàngoro te damaa njaboot loolu rek laay ragal waaye du leneen. waaw gis nga Souare nag wax ci lu ko guddal lu ko gàttal moo ko gën ndax kii ma doon waxal sama coro la waaw te nag maa ngi bëgg a yàgg ak moom mu bëgg ma nag te it ma bëgg ko ah xanaa nag kay li nga war a def rek mooy nga jéem ma baal may ma takk ko indi ko ci kër gi ndax bu jéemam bokk wërsëg la man kay li may xaar ci yow mooy nga uufal ma sama njaboot ngir ñu bañ a tasaaroo. kon dogo bëgg a tooma ku lay uufal sa njaboot moo tax nga dëj ma ci kër gi. gistum njaboot gi dogo samba allah dogo gistum njaboot gi dogo dogo samba allah bi lay gërëme di jaay jomba ñaaw njaboot gi sa ngeen di xaar dogo sama allah bi lay gërëm di jaay baaxu ngistal allah bi lay gërëme dogo di jaay baaxu ngistal gistul sa njaboot bàyyi jomba ñaawe yaay xanaa sama papa da laa dóorati. déedéet Bintu. kon looy jooy. yéen laa xamul rek lu ma leen di def waaye Bintu damaa bëgg ñibbi sama kër papa. sama kër maam nga am foofu mën a nekk te xam nga jikko tonton Souley ndey mandi ñëw indi la problème li ngay doon fii lu ko raw ngay fekk foofu. waaye Bintu damaa sonn. waaye xam naa loolu waaye soo demee sama papa dañuy rey te sama bàjjen duñu dimbali yaay toogal ngir yàlla. gistum njaboot gi dogo dogo samba allah bi lay gërëme di jaay jomba ñaaw njaboot gi sa ngeen di xaar dogo sama dogo samba rëccu war naa la ñi nga bàyyi kër ga ñoom ñu ngi jooy ci yow samba dogo samba sama dogo
nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waaw lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul lu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga coppati mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle